Actualité 1 ba 4 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. àllarba tombeeg ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juillet ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni mooy li gën a fës ci xabaar yi. ñu koy dooree ci vidéo bi nga xamante ni moo nekk ci kaw mu nekk li nga xamante ni mooy tënku xabaar yi ca chaîne bi di Al Jazeera. Ministère bi nga xamante ni moo gàlloo li jëm ci wàllu wér-gu-yaram ca Gaza moom de mooy documenté mooy dëggal ne am na lu mat juróom fukk ak juróomi nit yoo xamante ni ka tey faatu nañ ci ay bombardement yoo xamante ni Israël mu ngi koy continuer di ko def. waaye de li nga xamante ni mooy Kremlin muy kii bu Russie seen parlement ba ñoom de ñooy déclaré wala seen palais ba kat ñooy déclaré ne ñoom kat préparé nañ pour amal ay waxtaan ak seen diggante ki nga xamante ni mooy Ukraine. loola nag à condition que maanaam charte ba nga xam moom nañ teg mooy dañuy dëppoo ci point yi nga xamante ni moom la ñuy war a waxtaane te loola day dëppoo itam li nga xamante ni mooy position bu Russie. waaye ki nga xamante ni mooy Israël de mi ngi continué ba tey de ay bombardement ay jëf ak jum ñaaw fee nga xamante ni mooy ca dafal Gharbiya tey ñetti dëkk am na yoo xamante ni dugg na fa ñetti dëkk yoo xamante ni dugg na fa waaye jàpp fa nit ñu bëree bëri amal ay bombardement ci bërëb waaye jàpp fa blessé fa ay nit itam. ki nga xamante ni mooy saay-saay bu bon bi nga xamante ni moo jiite Israël ci vidéo ñaareel bi nga xamante ni moo toll ci ñetti minutes yu teg 57 secondes mooy xam leen ne de moom tey moom muy Benjamin Netanyahu te xam ngeen ne tey kat dafa xëyoon fee nga xamante ni mooy ca congrès bu Amérique mooy xam leen ne de ci wax ju xamante ni tegewul fenn ay nar rek la mu ne kat ñii nga xamante ni ñooy victime ya nekk fee ne ca Gaza nga xamante ni ñoom def nañ ko kat nee na mooy victime yi gën a néew ci guerre bu xamante ni dafa am ci ay ville. loola nag nekk lu xamante ku nekk xam na ne du dëgg. Hamas nee na Hamas de li nga xamante ni moom la bëgg mooy ab lim bu bëree bëri daal di yokk ci ñi nga xamante ni moo ñoo faatu noonu bu ko defee mu jaaree ci pour taqal ñaawal li nga xamante ni mooy der ak réputation muy yàq deru Israël. nee na loolu mooy li nga xamante ni moom la bëgg. nee na Israël nag day continuer di def kiyam di xoj Hamas fexe maanaam ba keroog muy am li nga xamante ni mooy ndam. ci vidéo bi nga xamante ni mooy bi ci topp mu toll ci 3 minutes 1 seconde Benjamin Netanyahu de mooy xam la ne de li nga xamante ni mooy Gaza gat mun naa feeñaat ci beneen bis boo maanaam ba ëllëgu Gaza kat mun naa gën a rafet ci keroog bu xamante ni Israël gañe na ki nga xamante ni mooy Hamas. nee na te Israël de fexewul maanaam doxul ci gàddaayloo ñi nga xamante ne ñooy sukkaanu Gaza waaye de dafa bëgg a xam lim xam ne daal mooy li mu bëgg kat mooy ab kii administration civile mooy ñu xamante ni ñu dul ay militaire lañ ñoom la bëgg ñu nekk ñu xamante ni ñooy doxal mbir ya fee ne ca Gaza ñu xamante ay Palestine ñoo leen di jiite ñu xamante ni kat duñ bëgg faagaagal li nga xamante ni mooy Israël. lii nag nekk ay wax yoo xamante ni wax yu tegewul fenn la ndax ku xamante ni ku xam Israël kat xam ne maanaam li nga xamante ni moom lay def ci jëf ji ñaaw ji muy def kat wuute na ak li nga xamante ni moom lay am. mu ne nag Israël de jamono bi li nga xamante ne moom lay fexe am de day fexe am ab coalition bu bees bu xamante day am feene ca dëkki penku yi muy Moyen-Orient yoo xamante ni kat la koy dëggal mooy day nekk lu xamante ni kat day jokku ca déggoo ga nga xamante ne moom la ñu tuddee al ittifaqatu Abraham. loolu nag mooy déggoo gi nga xamante ni moo dox ci digganteem ak ñi nga xamante ni ñooy Imaaraat ak nee nañ sax Saoudia ci la bokk ci suuf ak yeneen dëkk. loolu nee na moom lay fexe nu mu koy yaatalee. ki nga xamante ni mooy Moustapha al-Barghouti mooy xam ne de discours bi nga xamante ni moom la Benjamin Netanyahu de def fene ca congrès ba dafa nekk kii bu xamante ni ab discours bu salte bu xamante ni kat ci jotaayu gàcce la ko defee. nee na te li gën a doy waar ci li nga xamante ni moom la def mooy fexe di tasaare wax ay nar mooy wax yu xamante ni ca digg ba la jaar nag mooy ko xamante ni la mu tasaare ay lu wax yu du dëgg waaye de fexe ci maanaam li nga xamante ni réeral nit ñi ci nekk li nga xamante ni kat mooy ndimbal ya jëm ci Gaza kat ndimbal yaa nga yegg. nee na te li muy jéemaale ba tey de mooy defal ay propagande yoo xamante ni moom lay def pour maanaam ëllëg buñ demee ba nga xamante ni mooy li jeexal kii gi
bañ jeexal guerre bi naka lay fexe maanaam li nga xamante ni mooy conscience palestinien mooy palestinien seeni xalaat seeni xalaat naka la koy fexe ba soppi ko bañ am maanaam ak ñeewant ci li nga xamante ni mooy fascia muy fascisme gi nga xamante ni moom la def foofu. Benjamin Netanyahu ba tey muy continuer mu ne lu toll ci ñeenti junne at kat li nga xamante ni mooy suufu Israël dafa nekkoon suuf soo xamante ni ay yahud ñoo fa dëkkoon. lii nag nekk beneen nar bu xamante ni moo gën a rëyati ci nar yi ndax yahud yi dañ la naa génne woon fii nga xamante ni mooy suuf sa te li nga xamante ni moom lañ leen ci mën a wax rek mooy histoire bi nga xamante ni mooy bi ci soxal islam keroog bi nga xamante ni Omar ibn al-Khattab ubbi nañ foofu fii nga xamante ni mooy Gaza ba mu demee di jëli caabi ya jëlee wu ko ci ñi nga xamante ni mooy ay yahud waaye boo fekk na yahud yi génn nañ leen fi waaye ci ay chrétien la ko jëlee. gannaaw loolu pacte bi nga xamante ni moom lañ signé woon mooy traité bi nga xamante ni moom la Omar signé woon ak ñi nga xamante ni mooy chrétien yañ fa fekkoon da cee bokkoon ne buñ mos a xajal yahud yi ñu ñëw dëkk foofa loolu la ci chrétien yi signé woon waaye bi nga xamante ni julli di loola weesu na julli di maanaam salibu yoon yi ñëw kiiwaat fa julli di génnewaat fa julli di loola ay chrétien ñoo ñëwoon remplacé la woon waaye duwul ay yahud ba nga xamante ni julli di ña ngi fay dellusiwaat ci jamono Salahuddin al Ayyubi al Kurdi jamono boobu itam ña nga xamante ni ñoom lañ fa génnee mooy ay chrétien lañ fa génnee waaye du ay yahud yi kañ lañ fa commencé dem gannaaw ba ñu defee loolu nga xamante ni moom la ñuy tuddee mu'tamaru Basel mooy congrès boobu nga xamante ni moom lañ amaloon ca Bâle nekk fenee ca Suisse bañ ko defee ba pare boobu lañ defoon seeni traité secret yooyu nga xamante ni moom lañ defoon ne léegi nañ commencé fexe tuxu dem fenee nga xamante ni mooy ca Palestine commencé faa jënd ay suuf buñ ñëwee maanaam duñ ñëw rek dal fa nga xamante ni mooy ca capital ba waaye dañuy fexe dal fu xamante ni fu sori la commencé jënd foofa suuf di raam jëm ca kii nga xamante ni mooy Quds keroog buñ fa àggee nag comme déclaré lii nga xamante ni mooy kii mooy suñu état waaye bokk na ci li nga xamante ne moo koy dëggal anglais yi nga xamante ni ñoom ñoo leen yóbbu foofa biñ leen di kiiloo balaa ñu leen di wutal fuñ dëkk ndax ci première guerre mondiale ba nga xamante ni yahudi seeni borom alal dañoo wax ne dañuy jàppale anglais yi booba dañ ca sartawante woon ak ñoom ne kat nañ leen utal bërëb bu xamante ni foofu la ñuy dëkk mu nekk état bu xamante ni état juif lay nekk anglais yi balaa nga xam ne loola du dëgg dañ leen naa tànnaloo woon ñetti place ya bokkoon na ci Halloween ba nga xamante ne ma nga nekk feene ca Malawin ba nga xamante ne ma nga nekk feene ca côté Argentine ak fii nga xamante ni mooy Uganda nekk fii nii ci Afrique ak fee nga xamante ni moo nekk fee muy Palestine ñoom ñu tànn Palestine ndax nee nañ mooy seen téere yi la nga xamante ni moom lañ ci bind mooy ardul mi'ad mooy suuf si nga xamante ne moom la leen yàlla borom bi subhanahu wa taala dig ne foofu la ñu war a dellu te loola kat ñoom ñoo ko fabriqué ñoo ko wax si mu nekk seeni nar kon wax ji nga xamante ni moom lay wax kat loola nekk lu xamante ni lu dëgg la muy continuer di wax ne nee na suuf si kat dina continuer di nekk suuf su xamante ni suuf su kii la yahudi ñoo fay nekk waaye kat dina nekk bërëb bu xamante ni itam dinañ fa génnee lépp lu xamante ni luy waral ak kii la noonu la muy xam la ne de moo ngi sant kat ki nga xamante ne mooy président bu Amérique muy Joe Biden ci njàppale gi nga xamante ni moom lañ jàppale Israël depuis le 7 octobre ci kii bi nga xamante ni attaque bu metti boobu nga xamante ni moom la amoon nee na te duñ fàtte mukk kat kii yi nga xamante ni jéego yi nga xamante ni moom la ci dox ak coono bi nga xamante ni moom lañ ci daj pour delloo si ñi nga xamante ni kat ñoom la Hamas téye seen loxo muy xam la ne kat ki nga xamante ni mooy Biden te mooy faral di ko wax moom moo ne kat am Irish am a Zionist Irish and I'm proud of that moom de mooy xam la ne kat moom ab kii la ab irlandais la bu xamante ni juif la bu xamante waaye kat moom ku kontaan la mooy day puugaréew li nga xamante ni moom la am muy continuer ci ay waxam yu amul ay naram ba tey ne Iran de mooy ki nga xamante ni mooy jàppale ñi nga xamante ni ñooy manifester waxul sax maanaam ay Hezbollah ak Hamas waaye ña nga xamante ni ñooy manifester ca kanamu congrès ba nee na kii nga xamante ni mooy Iran moo leen di jàppale nee na te kat ñi nga xamante ni kat ñoom ñooy manifester noonu ñoom dañoo bañ tàqale li nga xamante ni mooy état bu Israël ak ñi nga xamante ni ñoom la tuddee ñoom ay terroriste terroriste te ñooñu Hamas la ci jublu nee na ñii nag dañoo nekk ñu xamante ni dañoo mujj nekk ab foyekaay ci loxo kii nga xamante ni mooy Iran
ba tey muy continuer de di wax mu ne kii nga xamante ni mooy congrès bi kat dafa nekk ci ay sele bi yoon na ne na jaamarloo bu metti bi nga xamante ni moo am seen diggante ak Hamas de dafa nekk lu xamante ni kat dafa nekk diggante maanaam ak bàyyi ma ku xamante ni da ngay jàppale ñu nit ñu xamante ne ay bàyyi ma lañ ak ku xamante ni koy jàppale civilisation nee na lim jublu ci ñi bàyyi ma yi nag mooy ñi nga xamante ni ñooy xeex ak Israël ñi am civilisation nag mooy waa Israël te jàpp naa ne ku nekk xam na la fa nga xamante ni foofu la dëgg féete moom muy continuer di wax de lii nga xamante ni mooy le 7 octobre nee na le 7 octobre de dina continuer di des ci xel yi te buñ ko doon nuróolee kat dafa mel ni 11 septembre bu xamante ni dañ ko fulandi lu mat ñaar fukki yoon ndax kat li nga xamante ni mooy Sharqul Awsat muy Moyen-Orient dafa nekk bërëb boo xamante axe bu xamante ni axe terroriste la te nee na ki ko jiite mooy Iran nee na jamono bii nag ñoom li nga xamante ne moom la ñuy fexe de mooy delloo si waaye jamono bii kat ñoom man delloo seegum nañ lu mat 135 ñu xamante ni Hamas da leen a téye woon seen loxo nee na te moom nag du noppalu mukk te fekk ñëpp dellu si wuñ loolu mooy li nga xamante ni mooy li aju woon ci vidéo yi actualité en 24 ministère bi nga xamante ni moom lañ dénk lu jëm ci wàllu bitim réew feene ci Amman mooy xam ne de ñoom de ñoo ngi tatagal waaye ñoo ngi rafetlu daje bi nga xamante ni moom la kuréelu Palestine yi tasee fee nga xamante ni mooy ca Chine ak la nga xamante ni kat moo juddoo ca daje ba ak déclaration bi nga xamante ni moom la Chine def ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji ñu dénk lu jëm ci wàllu armée feene ci Israël mooy xam na ne de saay-saay bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Itamar Ben-Gvir moom de mi ngi continuer ba léegi di fexe maanaam éclater li nga xamante ni mooy taal li nga xamante ni mooy Sharqul Awsat lii nag nekk ab wuute bu xamante ni mooy jiyoo ci xalaat ak ciy gis-gis bu xam ne dafa nekk biir Israël ndax dafa am ay ñaari clan wala ba jàpp ñetti clan yoo xamante ni moo am mooy Smotrich ak Benjamin Netanyahu ak kii nga xamante ni mooy Itamar Ben-Gvir ak seen armée bi ak ñi nga xamante ni mooy population ba ñi nga xamante ni am na ñu xamante ni tey kat dañ doon amal ay manifestation fii nga xamante ni mooy ca la wër congrès bu Amérique ñoom de ñu ngi yëkkati woon ay pancart yoo xamante ni kat lañ ciy wane mooy ñun kat ànduñu ci visite bi nga xamante ni moom la Benjamin Netanyahu di visiter Amérique te li ñuy sàkku kat mooy ñu kii ko jàpp ko ndax kat dafa nekk ko xamante ni dafa def crime de guerre fee ne ca Gaza waaye de Netanyahu de jamono bi nga xamante ne ma nga taxaw ca congrès ba moo ngi xam la ne de Israël américain li nga xam ne moom la ñuy sàkku ci jamono bii ci moom mooy na fexe taxaw ci wetu Israël ndax lii nga xamante ni mooy civilisation mën a gañe ba tey ñooñu nga xamante ni ñoo nekkoon ca congrès ba kii nga xamante ni mooy kenn la ci waa congrès bi ñu koy tuddee Rashida Tlaib mooy xam na ne de kii nga xam ne mooy Benjamin Netanyahu de dafa nekk ku xamante ni criminel de guerre la waaye kat dafa nekk ku xamante jamono bii nii dafa nekk ci guerre bu xamante nii kat lam cay jéem mooy faat aw xeet muy waa Palestine te nee na gàcce la de gàcce gu rëy la kat ñu koy woo fii nga xamante ni mooy ca congrès bi lii nag gàcce la gu xamante ni mi ngi tegu ci loosu ñaari parti yi muy parti démocratique ak ñi nga xamante ni ñooy républicain nee na jamono bi nga xamante ni moom lay def feekat nga xamante ni ab discours am li waroon rek mooy ñu jàpp ko daal di koy yóbbu fee nga xamante ni mooy cour pénal international waaye ci cour pénal international boobu nga xamante ni moom la ñuy tudd noonu kat ñoom tey daje bi nga xamante ni moom lañ doon daje pour jël dogal ci maanaam wàccee dogal bu xamante nii kat lañ cay fexe mooy jàpp ki nga xamante ni mooy Benjamin Netanyahu loola de dañ koy fomm nee na ba jëmmi jamono ndax kat dañoo am vote bu xamante ni moom lañ waroon a voté fexe maanaam génne benn décret boo xam ne lañ cay sàkku kat mooy jàpp ki nga xamante ni mooy Benjamin Netanyahu ak ki nga xamante ni mooy jëwriñam ji ñu dénk lu jëm ci wàllu armée muy Yoav Gallant ki nga xamante ni mooy Gerald Nadler mu nekk kenn ko xamante nii kat dafa bokk ci parlement bu Amérique muy kii ba majlis nuwaabul Amérique yi moom de mooy xam ne kii nga xamante ni mooy Benjamin Netanyahu de mooy njiitu yahud bi yées ci seen ci jamono nee na te discours bi nga xamante ni moom la kii kat moom la doon def tey kat dafa nekk discours bu xamante ni bu ñàkk solo la lim doon jublu rek mooy maanaam génne
boppam mooy maanaam sauver boppam mooy xettali boppam ci situation politique bi nga xamante ni moom la toll nee na loolu rek la doon uti foofa. ki nga xamante ni mooy Rachida Toulaye Bombardier moom la tey moom mi nga xamante ni kenn la ci démocrate yi ba nga xamante ni Benjamin Netanyahu mi ngi def discours am boobu de moom dafa génn ak lu toll ci juróom-ñett fukk ci ñu xamante ni dañoo bokk ci démocrate yi lii nag nekk njëlbéenu yoon lu xamante ni Israël ñu ngi koy wan ginnaaw foofu noonu ci Amérique wan ginnaaw gu mel ne am na benn responsable américain bu xamante ni bu kii la bu mag a mag la mooy xam na ne de jamono bii de ñoom ñoo ngi yaakaar ne mun nañoo àgg ci li nga xamante ni wéeru ngànnaay loolu de nee na am na ci yaakaar ndax kat kii yi nga xamante ni jéego yi ñu ci defagul kat jéego yi mi ngi sori. Hamas mooy xam na ne de jamono bi nga xamante ne Benjamin Netanyahu mi ngi taxaw fee ne di def ab discours am fee ca Amérique ca congrès ba li nga xamante ni moom la moo waroon waa Amérique dëgg de mooy jàpp ko comme ab criminel de guerre waaye jébbal ko li nga xamante ni mooy cour pénal international au lieu ñu koy may li nga xamante ni mooy occasion mu mën a muur ñaawteef yi nga xamante ni moom lay def ak rey gi nga xamante ni moom lay rey ay mbooloo waaye de li nga xamante ni moom la discours am bii nii li nga xamante ni moom lay wane rek kat mooy xóot gi nga xamante ni crise militaire bi ak crise internationale bi nga xamante ni moo ko wër loolu nu mu yaatul rek nee na loolu lay wane. ki nga xamante ni mooy Bernie Sanders nga xamante ni fan yi yéen a ngi doon dégg ñu ko doon tudd moom de mooy xam ne kii nga xamante ni mooy Benjamin Netanyahu kii kat nekkul ab criminel de guerre kese waaye kat kii ni dafa nekk xamante ni nit ku dul wax dëgg la te nee na lépp organisation yi nga xamante ni ñu mbootaay yi nga xamante ni ñooy yëngatu ci àq ak yelleefu doomu aadama ñoo ngi feddali ne kat ay fukki junney xale kat faatu nañ feene ca Gaza te jamono bii kat li nga xamante ni mooy waa Gaza ñu ngi jànkuwanteeg xiif waaye ñu ngi jànkuwanteeg mar te jamono boobu kat ndimbal yi nga xamante ni moom la leen waa adduna bi di jébbal ndimbal yooyu kat ki nga xamante ni moo tax mënuñu cee jot mooy Israël nee na te kii nga xamante ni mooy Benjamin Netanyahu kat li mu bëgg ci tukkeem bii rek mooy ku ko mën a dëgëral ak tànkam ba mu mën a continuer ci ak nguuram fee. ki nga xamante ni moom la ñu tuddee Oussama Hamdan mu nekk kenn ci njiitu Hamas yi moom mooy xam ne ne des discours bi nga xamante ni moom la Benjamin Netanyahu def fee nga xamante ni mooy ca congrès ba lenn rek la ci lay wane de mooy crise bi nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moo dox seen diggante ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la am nee na kat li nga xamante ni kat mooy conscience su américain yi li nga xam mooy yëg-yëgu américain yi seen i gis-gis kat loola mi ngi soppeeku ci maanaam taxawaay bi nga xamante ni moom la Benjamin Netanyahu di def nee na bokk na ci li nga xamante ni mooy li gën a yéeme kat mooy lim bu bëree ci ñi nga xamante ñoo bokk ci congrès bi ñoo taxaw tey di saaga kii nga xamante ni mooy Benjamin Netanyahu te li nga xamante ni mooy discours bi mu doon def kat daanaka discours bi lépp boo ko kiwee la ci ëpp nee na wax la yoo xamante ni ay nar la wax yoo xamante ni tegewul fenn mooy xam ne ba tey de moom Oussama Hamdan mu ne ñi nga xamante ni ñooy waa Palestine de ñoom dañ ne ñoom de mën nañoo yoreel seen mbiru bopp te soxlawuñ ci ndimbalal kenn nee na soxlawuñ ki nga xamante ni mooy Benjamin Netanyahu mu leen di xamal la nga xamante ni moo leen war ak seen i mbir naka lañ ko war a doxalee waaye ñoom seen bopp xam nañ te ni nga xamante noonu lañ mën a doxalee seen mbir ndax kat jafe-jafe yi lu muy métti ci waa Palestine bokk nañ ci dëkk yi gën a néew ñu kii ay analphabète ci monde arabe ñi nga xamante ni booy tànn ab réew mu xamante ni ba gën a néew la nit ñu xamante ni mënuñoo jàng mënuñoo lire Palestine gii nga xamante ni moo ëpp ay jafe-jafe ci dëkki arabe yi mooy ko ci gën a néew la kon ba ay borom mi bopp kese lañ ay borom mi xam-xam kese lañ. Actualité en 24 li mooy li nga xamante ni mooy Rufisque Sol ci xabaar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.